asalaamaaleykum mbokk yi daleen ak jàmm ci seen xibaaru météo ñuy wéy nag di séntu ay taw ca boori bëj Saalum ak penku réew mi ca Kédougou comme niñ ko seetloo fan yi weesu yëpp ay taw yu néew loo xam ne ñu ngi koy yaakaar ci guddik tey gi la jëm nag ba ëllëg ci suba mbokk yi ci diggu bëccëg gi bëccëgu talaata gi tàngaay bi dana fi fës lool dana tar ci yenn gox yi rawatina biir dëkk bi température yi dana weesu ñeent fukki degré jëm ba ñeent fukki degré juróom ca boori penku mbokk yi ñu jàll ci leeral xibaar yooyu le animation satellite bi dañu wan asamaan soo xam ne dana ami niir leeraay bi dana bëri tamit ci réew mi fudul nag boori bëj Saalum ak penku foofu boori Kédougou foofee ñu ngi fay séntu ay niir yoo xam ne sax fa la ñuy yaakaar ay taw ci guddik tey gi le mbokk yi guddik tey gi jëm nag ba ëllëg ci suba asamaan soo ami niir lay doon ak taw yu néew yoo xam ne ñu ngi koy séntu ca boori Kédougou fudul foofu nag asamaan si dana leer dana ami tuuti niir waaye asamaan su leer mooy gën a fës ci réew mi température yi dana wéy di dal ñaar fukki degré ca boori sow ñaar fukki degré ca Ndar jàpp Louga ñaar fukki degré ñaar ba ñett ci diggante Ndar jàpp ci diggante Ndakaaru Thiès Mbour jëmba boori Ziguinchor température yi gën a kawe nag ñu ngi koy séntu ca boori penku tàmbalee ca Kaffrine nag Kédougou foofee ñu ngi fay séntu ñaar fukki degré juróom ñaar fanweeri degré lu teg fanweeri degré jàpp fanweeri degré ñeent ca Tambacounda Kédougou Matam ak boori Bakel mbokk yi ëllëg ci diggu bëccëg gi dana tàng lool ngelaw li dana jógee ca boori Mauritanie dugg si ci biir dëkk bi ñeent fukki degré juróom la ñuy séntu ca penku réew mi muy température yi gën a kawe ca boori Matam ak Bakel ñeent fukki degré juróom tamit ca boori Kaffrine ñeent fukki degré ñett ca diggante Linguère Tamba Kolda ak boori Sédhiou ñeent fukki degré lu teg mbokk yi ca diggu réew mi jëm ba boori penku ak boori bëj Saalum bu ñëwee ba Ndakaaru nag foofee température yi dana dal ñaar fukki degré juróom ñett ci diggu bëccëg gi ca Ndakaaru fanweeri degré ak ñaar ba ñett diggante Ndar jàpp Thiès fanweeri degré juróom ñett ca boori Mbuur mbokk yi asamaan su leer lay doon jant bi moo fi gën a fës ci diggu bëccëg gi séntuwu ñu taw tamit ëllëg ci talaata gi ci diggu bëccëg gi mbokk yi li moo doon gën a fës ci xibaar yi di leen fàttali rek ay taw yu néew comme niñ ko tàmbalee di seetlu ca boori Kédougou moo fi desandi ci guddi tey gi la jëm nag ba ëllëg ci suba ci diggu bëccëg gi ci talaata mbokk yi tàngaay bi dana fi fës bu baax rawatina diggu dëkk bi jëm ba boori penku ak boori bëj Saalum température yi dana weesu ñeent fukki degré dem ba ñeent fukki degré juróom ca Ndukumaan jàpp Matam ak boori Bakel ni ma gënoon fës ci xibaari mbokk yi jox leen dig daje ëllëg ci leen xibaaru météo jërë ngeen jëf